Sabilu la chaîne de youtubeur ci yoonu jub rek tam xarit am na fukki yëf ak ñaar yoo xam ne des na ko ca def ba ci jëkk mooy woor bis ba ñu bisu fukkeel ba moom lu ca ràññiku la jullit bisu tam xarit gën gaa néew ñaari rakka ba ci gën nag mooy nga def ko ñeent rakka te rakk bu ne nga jàng ca gannaaw faatiha qul huwallahu ahad fukki yoon ak juróom ak jokku bokk taamu nañ bis tam xarit nga jokk ci bokk ak sangu te ngaay li moom ni ñuy sangoo janaaba rek dañ koy defee ak saraxe yoo saraxe ngir yàlla rek bu baax ak lay ay wex ak tusgalu ak seeti ku tawat ak siyaare ci aji xam ji jëfe xam-xamam ak raay bopp jirim te yokk yërmande jirim mooy koo xam ne baayam dafa faatu te fekk na moom kàllafeegut léegi koo xam ne yaayam rekk faatu waaye baayam moo dund du jirim koo xam ne itam xas na kàllafe bu noppi baayam faatu taxu koo doon jirim ba ca topp mooy jàng qul huwallaahu junni yoon bu leen fukkee nag ñaareel nag mooy nga berndeel ci sa njaboot xéewal leen te yaatal xéewal ga bu baax ba mu ràññiku bu baax a baax nga xam ne lii soo ko boolee fukki ñaar lay doon yoo xam ne daañu koy def ci bisu tamxarit bi. merci beaucoup yéen ñi nga xam ne yéen doon seetaan vidéo bi ñu ngi leen ñaan ngeen j'aime vidéo bi te partagé ko ba ñëpp mën ca jot ñaan képp koo xam ne abonné nga ci page bi nga abonné te activé cloche de notification ba nga xam ne bépp vidéo bu ñu dugal rek jotal ma la ko avant jaajëf ba beneen vidéo incha allah. Sabilu la chaîne de youtubeur ci yoonu jub rek